njàq rek tiitaange la askanu Sénégal solo ci mbas mile ba mu feeñee ko léegi amu fi benn ay tànki ginnaaw ma ngay wéy rek ci yoonam te gisugul lu koy téye yéen kaay gi di lu Soleil ñi jàng ci de ñetteelu doom aadama mbas mi daal nay far ab bakkanam mu nekk ak njàq rek tiitaange ga nga xamante ni tax na kon kilifa yi daal di jëlaat seeni matuwaay yéen kaay gi di lu Soleil ne bokk na ci soññ ñi nga xamante ni ñoo di askan wi nag ñi daal di taqoo ak it nag sàmmonte gi ci wàllu ko masque yi ñi daal di koy wékkoo loolee dana doon loo xamante ni mën na leen a aar ci ngelaw li mooy tandiku tamit wàllu ko wàllante bi ci anam gu gaaw président Macky Sall jàng nañu ay kàddum ci yéenekaay gi di Le Soleil ma ngay xam ne dàquñu benn yoon nag te askan wi ci seeni kër dakkal seen upp dem pa dikk ba faw ngir rek yegg ci jeexal li nga xamante ne moom moo di wopp ji ak it nag xoolaat la nga xamante ne moo di wàllu ko couvre-feu bi mu doon lu feddaliku ci yéenekaay gi di Vox Populi ma ngay xam ne wàllu ko couvre-feu boobee mën nañ koo jëlee ci bu juróom-ñetti waxtu ci guddi jotee jàpp fajar yóbbu ko mu tàmbali juróom benn waxtu ci ngoon ba juróom-ñaari waxtu ci suba kenn dootul amati sañ-sañ di dem ba di dikk file cim réew di Sénégal loolee nag ci askan wi rek la daal di aju su fekkente ne tere yeeg digle yi matala nañ la nga xamante ni moom lañ ci daal di tëral ndax it nag caaxaan faa xëy wopp ji faw ñu takkal kab xare man koo daan ci milem réew loolee nag duul tey lay sotti ndaxam bu ñu dooloo yéenekaay gi di Source A mi xam le ne ci diwaanu ko Touba Mbàkke nag nañ fa xaarande sax lu gën a yées ak aljumaay démb ji ubbi nañ fa ñeenti juma amal fakk julli lenn ci askan wi sax mënoo xam lan la ñu doon wala bokk lan la ñu bëgg ak lu nekk ci seen bopp ñu bari la ñuy dund tey mooy ne kon wopp ji gëmuñu ko sax ak loraange yi nga xamante ne mën na leen koo yóbbee taxit ñu bari yëgaluñ ko seen yaram fekk na waa kër docteur ñoom di gën a am ak tiitaange ba xamle ko ci yéenekaay gi di Source A ci kàddu ko Ibrahima Diouf sukkandel bokk ci kilifteefu makaanop jawdin yi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ci xeem Sénégal moom moomi la nag la nga xamante ne moo gën def ak tiitaange janaxeloo ko mooy cas communautaire yi ñi di ko lim jamono jule ci fanweer loolee nag nee nañ ñoom doy na leen njàqare ko tiitaange tànk boobee la ñu taxawee ci xeem Sénégal te nag faw askan wi gën leen cee jàppale mbas mekk njeexital yi mu def ci xewum Sénégal kenn ëmpalewu ko gasaxal wàllu ko koom gi di faati bakkan ak nag ñu tëdd ci lalu hôpital yi enquête yi ne kay ne bu ci yemoon mooy jàmm jur na tamit coow ci milem réew di Sénégal jaare ko ci wàllu dem bekk dikk bi doon ay oto yu nguur gi jëloon ngir mu yëpp dund bi nga xamante ne sàkk na ko war ko baaxee askanu Sénégal yi ko yittiwu jamono ji te seen loxo jotul te seen ginnaaw loolee nag journal bi xam le ne président Macky Sall nu mu ci raxasoo ba set wecc rek lay wër te ku ko ci jàppale mu jël taxit nag loole la coow da koo dal doy rek jàpp ne ay pexe noonam la waaye la nga xamante ne ña ngi koy soow jaru ko am lubal wala nju njàcc wàllu ko ceeb bi ak it lum ci man di doon ray naa ci ma ci turam jiboon Mansour Faye xamu ko ci Adama ak Awa sax bay xaritoog moom waaye nañu jàpp ne ceeb boobee tamit ku ko lekkata lewu la da nga ko giqi ak waa mouvement Frapp France Dégage yi jël seeni matuwaay xaateegum teg nañu ay clamé yóbbu yëf yi fu mbaxana doone benn Le Quotidien yéeni kaay fa la jëmale xalimam jàpp ne Mansour Faye góoru Marème Faye Sall doon nag nga xamante ni kàddu yemu yëkkati démb dara aju ci ngooñ ak it nag ma nga doon diisal ak wiiri ngir rek mën a génn ci coow li jaaree ko ci ay xuppaate ko xooqatal yu mu jëmale sax ci ay taskatu xibaar ngir rek mën a daw ba raw gis na bunt nag président Macky Sall moo ko ubbil ma ngi ko cee jàppal tànk Sud Quotidien ne Mansour Faye kay ma ngay dox ci lënd mu ko wax set foofee nag la bëgg xel yépp jaar yëf yi mën a doon lu dul mujj fenn ëllëg ci biir booba lañ fa bàyyi ko wëtali arène nationale ngàbb sunu lomb yéenekaay Doudou Diagne Diecko moo fa dénkaane boppam ak laaj bu mu samp ndax mën naa doon ki doon na Alioune Sarr ci bopp CNG doonul yéeneem ak bëgg-bëggam daaneel lu dul ay kàddoom ne loxob suuf la xapp ci cerey Alioune Sarr président bu CNG tey fi tey gis ne saison lamb yi weesu yépp moom président Alioune Sarr nag na mu ko doxalee amul lenn lu mu ci sàmmoon tekk kem ni ñu ko tëralee ci wàllu ko yoon ak it nag xirtal na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbër yi la ñuy fayeku faw ñi daal di koy xoolaat seet nu ñu ko wàññee